Je suis venu à la maison de la
ak xartane ni mu demee waaye ñoom jënd lépp te ñaan Seydou Touba daal nan la fi bàyyi lu ne mu ngi leen dara fi nan la fi bàyyi te ñu wér ba. Tak tahu kan? Mula lagi satu kiri punya, engkau betul punya, di lengan engkau bah. Mula lengan dia ada sedih sedih juga. Mula lengan dia sedih sedih juga, bah bah. Mula efisien dia kena fed sedih nak say. Dia kau anda dia bawa, mula dia lengan dia. Mula dia nyam sedih berong, dia lengan kau dok, dia lengan kau dok, dok fed mune suñu lepp yewé tabaké mune jëri mune ko waxé won da dem rek ndax bu ngeen bayé ko ci jëri ñu di sëriñ ba mbor mom cheikh ahmad mustafa mune ngeen yëm ci mom mune noppal nako lool mune noppal nako lool ci liggéey mune dess na lo xamné mune dess na lo xamné yitté ju fi taxaw amna biir ñu bëggal leen ko aké jox leen ci digël mu ne loolu nag tey la ko yàlla doon mooy jëmmi juma bi gidi bi gis nañ ne seen pëstéef ak seen yitte ak seen taxawaay moom rek lañ am xel bu dal ne mën nañ leen koo teg ngeen tegoo ko ba mu mel li ko bëgg kon digal naa doom mu ne bu ngeen jóge fii mën ngeen àgg Cheikh Mahamadou Bassir mu gën leen ko leeral mu ne waaye jox nañ leen ci ndigal mu ne loolu Cheikh Bal mu ne nga wax ko suñ Mamour da doon leer Cheikh Bal rek di yéen di wax ko seen jëriñ jëm leen ja di jëriñ seen daal di sëriñ Mamour moom Cheikh Mamour Touba mu ne bi xelam demee ci liggéey bii ni mu bëgg mu mel xelam demul ci kenn ku dul waa kon loolu kepp la doon leer sëriñ Mamour mu ne li njëkk a gis mooy seen liggéey bu teew bii ngeen andi mu ne da ngeen xam ne liggéey bii sori na ci moom lool mu ne mën nañoo bañ a xool liggéey bi sax ndax jëf borom moo ko moom waaye fi mu jugee ci pëstéef ak itte ak taxawaay mu ne waaye mu loolu moom la yéeg moom lañ ñaay itam moo ñu soj itam jënd ngeen jëf na ñëpp taale seen wax bismillah waa itaali na ñëpp taale seen waxo waa ak nag وسيلتي